Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci soxna si ñuy wax soxna Binta Diallo. man nag xam naa taxaw seetlu bi dafa mel ni ab conseil lay doon wala boog ab jubbanti ci ay kàddu yu ma dégg ne wax na ko bu dee digganteem ak Ousmane Sonko nag loolu moom wax dëgg yàlla loolu moom awma ci benn kii moom loolu moom xañ na ku nekk am nga choix contour nit wala wuuteeg nit ay xalaat loolu moom jàpp naa ne loolu du problème bi jëmmi noonu nit sax loolu yàlla yenn saay mu nattoo ko nit ngir bëgg a yàq sa àdduna nga noonu nit koo xam doo ko mënal dara yàlla nattoo la ko fekk ne yàlla daf la ko nattoo ngir yàqal la sa àdduna ndax jàpp naa lii muy wax di ci wutal boppam ay noon ba noppi di ci bàkkaar loolu jàpp naa ne bu fekkoon ne ci xam-xam la ko teg du waxee nii muy wax gis nga mbir boo koy analyser te du ci xam-xam da nga ci yanu loo xamante ni da nga ne su ma yëgoon lii jaraluma ko woon ndax da nga ci yanu tooñ ay nit merloo ca ay nit yanu ca bàkkaar boo xam kañ ngay jóg nee na Ousmane Sonko na bàyyi yi muy def di tëgg conseil constitutionnel bi muy tëggoon na ko fi décembre lu mat 50 nit faatu fa muy accident bi amoon tëggaat na ko fi bii amaat ay nit gaañuwaat fii ci yoonu Louga bi te amaat na ñeneen ñu gaañuwaat xanaa ñooñu da ko cee fàtte boole bu fekkee ne lii tëgg bii rek ak yii moo ko def bin ko laajee mu ne borom xam-xam yi loolu lan wax te moom bin koy laaj sax laajuñu ko woon ci lii xam nga ñàkk pédagogie mooy ñu laaj la ci mbir sàngam nga bàyyi ko fa tontu ca leneen mën nga tontu ci lii ba noppi indiwaat leneen wala soit nga bàyyi fi tontu bi wut leneen loo ko dërale soo ko agsi ci tontu bi waaye na fi ñukk tontu bi tontu ca leneen mooy yow wax te yàlla say xam nag ndax parce que dañ ne yéen ñi xamul laaj leen waaye buñ laajee nan nu laaj ci li nu laaj nan nu tontu ca loola ndax bu ko waxee waa ji waxee ne ko barrière bi ñu def kër Ousmane Sonko dindi nañ ko lan moo ciy sëkki na tontu ci lool rek bu noppee nag bu amee lu mu ciy dolli mu dolli ko ci jàpp naa ne lii mu wax bu fekkee moom taman jàpp naa ne jullit la ndax turam wi turu jullit la ba noppi jàpp naa jullit laa ko considéré ndax parce que dafa wax ne borom xam-xam yi nee nañ yooyu day indi ay accident day indi ay kii ci réew mi yan borom xam-xam ñoo ko wax bu fekkee jibar yi muy déglu bu fekkee ci ñooñu la ko considéré ci la ko sukkandikoo yonante bi sallallahu alayhi wasallam dañoo jàngale ne képp koo xamante ni dem nga ci jibar mu seetal la nga gëm ko ak nga ñàkk koo gëm nee na yow juróom 40 suur yoo xam boo ko jullee wala 40 julli yoo xam boo ko jullee yàlla du ko nangu bu fekkee nag da nga koo dégg ñu wax ko ci rajo bi wala boromi xam-xam wax ko nga gëm ko yow génn nga ci diine kon moom dañuy wax ne daanaka xaw na génn ci diine ndax loolu la gëm ci xalam te yan borom xam-xam ñoo ko wax fii jàpp naa ne météo yi ñu fi gën a xam ñuy wax ci wàllu science dañ lay wax ne la suba dina taw suur boobu du taw wala ñu ne la géej gi tey dana sàmbaraaw dana nangam nga dem géej gi du ko def yooyu nga xam ne buñ la waxee fukk juróom-ñeent yi buñ la waxee fukk maanaam juróom-ñeent yi benn du ci dëgg benn moo ciy dëgg benn lan tàndale mu am nga xam ne li ëpp lépp ci tàndale ak kii lay doon waaye lépp du doon xam-xam lépp du doon nin ko waxe kon jàpp naa ne soxna si bu fekkee nag day wax ne lii moo fi indi lii kon moom mi ngi bëgg a weddi yàlla ndax am na yeneen yuy amaat ci ginnaaw te xamut yooyu ñooy gën a dansare wala moom ndax moom kon dafa dem ci xamkat yii ndax ñoo ko wax ne ko yow kat boo amee at sàngam ci ngay am borom kër boo amee at sàngam da nga nekk ci rajo sàngam boo nekkee ci at sàngam da nga nekk ci nàngam ndax ñoo ko wax ni mu war a dunde ba kere mu fiy jóge jàpp naa tontoom mooy déedéet wala su mu ko waxoon sa waru koo gëm ndax lañ koy wax am na ci yoo xam teg na ci bëtam xam ne amul
kon bu mu tàndele ak noonu ak sib Sonko ëpp surtout jàpp naa bu fekkoon ko am xel dëgg-dëgg la nag noonu Ousmane Sonko fi ñu toll ci Sénégal sax wax dëgg yàlla indil sa bopp ay noon la yow yaay xëccal sa bopp ay noon nag ku nekk day xëy di ci muslu yow ngay xëy di ko xëccal sa bopp mooy ngay jéem a difi loo xam ne defi mbirum yàlla la Ousmane Sonko lim ci def objectif bi mu am dane nan ko tëgg képp koo xam ne d'accordoo ci président Macky Sall ni mu yore réew mi tëggal kiyal jàpp naa lii muy wax ne Ousmane Sonko ñii gaañu ci 50 yooyu gaañu woon ak ñii gaañu buñ doon seet ñan ñoo ci ëppal njariñ Binta Diallo ak Ousmane Sonko dañuy wax ne Ousmane Sonko am naa boo demee atta am na ci ñoo xam sa carte wooteeloo nan Ousmane Sonko boo demee ay partisans Ousmane Sonko la xanaa nit kay yaakaar naa du war a yaakaar bëgg ay partisans di faatu te ñooñu ñoo ko war a fal yóbbu ko pale te jàpp naa ne moom amu ci kenn am na ci ñoo xam tey boo demoon laaj leen ne leen kan mooy Binta Diallo nangam am na ci ñoo xam duñ ko xam te am na ci ñoo xam nan Ousmane Sonko am na ñoo xam boo xam muy tuut élection yi Ousmane Sonko lan wooteel néewuma nag duñ ko xam am na ci ñoo xam nan Binta mën naa am sax ay mbokkam lan waaye tekkiwul ne jàpp naa ne Ousmane Sonko ko ci ëppale ba ci président Macky Sall mi jàpp naa ne Ousmane Sonko fu mbooloo tase jàpp naa ne mbooloo ma néew na mbooloo ma toog ñu nit ëppale ko ca nitu àdduna rek ëppale ca Ousmane Sonko mbooloo mu toog dugg ci oto te sondage boobu na ko Binta Diallo miy def na kar ëllëg benn bis buy dikk mu ne leen yéen kan ngeen di woteel bis bu mu mën a attaser rek na taseeg bis boobu ne leen yéen waa bis bi kan ngeen na bëgg a woteel 2024 jàpp naa ne ñi ci ëpp bu dee ñuy wote dana ne ko Ousmane Sonko la ñuy woteel kooku nag jàpp naa ne du def loo xamante ni da ciy jublu di faagaagal aw askanam wala ngir bëgg a jot nguur wala déet wax ji sax dafa xalee lool ba noppi wax ji jigéene ba noppi wax ji tamit amul dayo daal dayo bi wax di am daal amu ko wax dëgg yàlla dayo wax amu ko te moom mi dama déggoon fii ñu koy wax Cheikh Bara Ndiaye mu ne Cheikh Bara du ma ko déglu ndax amul xam-xam lan mooy xam-xam ak lan la teg xam-xam ak fan la mbir mi nag dangaa ñemee dëgg ak yaa fi gën a pànk ak yaa fi gën a kii déedéet loolu du mbir mi nag mbir mi tey ay exemple yu jigéen yu mag a ngi ci waxuma la génne ko waaye fa muy liggéey rek ay bennati jigéen wala ay exemple yu jigéen a nga fa yoo xam ne seen xam-xam seen diiñ seen maanu seen xam lépp wax dafa am loo xamante ni dañ koy junj am loo xam dañ koy misaal am loo xam duñ ko laal mais man maa gën a pànk maa gën a def nanga moom yenn saa sax day fekk nit mu jël combat bi wane ne man maa gën a pànk jigéen nag seen toowuñ ko woon loolu maa ëpp kersa maa ëpp warma maa gën a mën a muuru maa gën a mën a làqu loolu lan daan séentoo jigéen surtout moom fi mu toll léegi mu doon yaay doonatut jàng yaay lay doon kon na bàyyi xelam bu baax ne carrière am li ci des yàlla na bari waaye carrière jigéen guddul na éviter loo xamante ni buñ ko laajee lan la du xam noonu yoo xamante ni boo wëlbati ko gis leen ñu laaj la te lan lay noonoo sax far day dëgg ndax li nga wax yéen wut maanaam tegoo ko ci benn xam-xam ku la ko indiloo woon ay argument doo ko mën a indi borom xam-xam yi ñoo wax ne nangam ñaata ngay xëy di yëg ay sëriñ yi tariyaax ak ay jibara ñuy di wax ne ay sëriñ leen suba dina am ngam dina am Macky Sall dana def lii kee dana def lee Ousmane Sonko dana def loolu lépp nga gis ne du dëgg ñaata boromi xam-xam lay dalal ñuy analyser naa Macky Sall day dem kii nangam moom mi bu deltuwaatoon ginnaaw rek dina xam nangami nit yu mu jàppoon ne boromi xam-xam la ay boromi int lan ko waxoon dara amu ci dara amu ci kon bu mu dikk nag di tojal Sénégal di ñu gaafal ci loo xamante ni xamuñu ko woon ñun ay jullit leen dañuy ñaan ak di sabablu ak di nangu nattu bu ñëw ci ñun ñu nangu ne yàlla moo nu ko teg waaye nattu duñ ko jiiñ keneen beneen bindeef yàlla rek la ñuy jiiñ ne nattu moo nu koy indil nattu yooyu nag la ca war mooy ñu muñ ko ñaanal ña faatu yàlla yërëm leen te bañ caa tuumal benn nit ñu war ko caa tuumal wala bar ko caa taqal ndax li mu bëgg a wax suñ ko comprendre ñii gaañu Ousmane Sonko li mu doon def moo tax ñu gaañu loolu bàkkaar bu rëy la soxna Bint bàkkaar bu rëy la ñii faatu li tax ñu faatu mooy mbub mu xongo mi Ousmane Sonko soloon ak bool yi nu tëggoon moo tax ñiy faatu kon yàlla rëyu leen loolu nga bëgg a wax soxna si doolaatal sa xel bu fekkee li ngay wax danga koo teg ci noonu wala nga teg ko ci ñàkk a xam tuubalaatal sa borom nga tuubal ki nga jiñ mbir mi ëpp na kat
ñu ngi taxaw fi di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg may nu mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor